aduna la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna ki la jeyul la wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna ki la jeyul la wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir sama xarit leen tey damay ataay wër waaw man nag moom dafa kaw dof ma njaaga ndax bu ngeen laxasee kaas laa doon indi waaw mais ma njaaga man ataay bu sori laay ataay de bu neex bu saf bu fuul bu saf saf fuul bu neex bu saf saf ataay Sénégal ah bu neex waaw daa war a mel comme sangria waaw lan waaw ataaya man naanuma ay sangala de yow da ngaa bëgg xuloo man damay ñëw fii waxtaan yow ngay def fuulal bu lafit laa koy fuulal ma koy tul après man laal sa ndox ne sa si laalee ndox day fuul waaw kon du neex waay sama bële dama koy tuul da nga koy tuul ah waaw may wax xalit dina jul doomu yaay wuy sama ndey sama xalit nga ma njaago yow man lay leen laa wooy sama ndey ku woy loolu noonu man loolu bëgg naa ko déglu de waaw bëgg nga kaa déglu waaw nangu la ma ko way sama gaañu rek sama xalit sama jibandool laa bëgg a wayal kuy nongloo daa gaañ si tànk bi wala kooku dafa dee ma njaago dafa il est mort dee na waaye muy fit léegi ma xale la waaw fuudal ba mu mel kon sanga loolu mënu ma ko de man damay sawlal moo tax booy sawlal doo mën a fuulal mu fuul waaw xelil kuy sawlal du mën a fuulal mu fuul xelil léegi ñamal ma suukal si ñamal suukal si ma ñam ci gir bi ah waaw dañu fi leewande yi mooy la neew dafa saful de neexul ma wax saful rek ma sàppali neexul maaleykum salaam madame lépp fa la wa naaj ça va ki ne ça va bien namu naa la attends madame viens là bàyyi ma yow taxaw ma jóg dégg kay dam lay wax waaye moytu nag tuuti sama ataay bi ngay yow ya nga bëgg jigéen torop kii sangara boo ko moytuwul nag boy mën nga puus ma toog waaw su nga fii man maa njëkk a wax mu toog fii yow fii laa bëgg a toog man fii lay toog très bien ma waa yow fii lay kii toog dof la bu toog fii puusal sa yeeli sa wi waaw ba toogal waaw léegi man am naa sama côté tam fii laa toog boy fu la neex toogal man mënuma ma yëngal man naa toog fii rek ma am plaisir sama yoon nekk boo ma bomb sa waay boo ma ko bombee ba sama bangala bi jóg fii nag dimbale ma mënuma yëkkat sa bangala booy ci canañ bi laa bëgg nga dóor ma kaas wala ma taaj kaas nga ne la da nga xam benn mérité booy ma daw génn ndax xaw maa xaw si yaa ma gën a xam yow sama keppal nga ñëw fii mooy ataay sama ataay nga ne ma xel la ataay wala nga toj kaas bi wax ko ñun suñu keppal man ak ma njaag nga bëgg a toj kaas bi tojal kaas bi comme suñu nga wax ci laa bokk maasal nuun gi ñun ci laa bokk man boo tojee kaas bi ma ñus la ba nga léeg-léeg xoolal boobu ba léegi maa ngi saral nga may njablu bàyyi xool te yow du ma sam morom yow yaa ngi may dégg toogal ak simis bu ras bi waa yow boobu ba léegi maa ngi fi ñëw di neexal ngay am looy tàngal yow sëriñ nga de xoolal dimbali ma yow ferme ta gueule boobu ba léegi maa ngi neexal ngay am looy teg damay xel ci ataay bi naan par la force xoolal sinon ma xool la ndayi ndox mi nga naan ko man naanu ma de manuma dimbali ma nga ma nii dama woor ma njaaga laay xel ataaya ta gueule yow tamit wala nga naan ko rek man da nga koy naan sax yow am looy teg waaye bu lay doomu jàmbur ji yow lii la soo amee looy wax yow mooy coob sa life yow yow lay coob sa life nga ama ma njaaga nañ ko sëf man ngay sëf waa rek baal ma man am looy teg nii xoolal comme yow du ma naan ci temps lii lay def kaas yi yëpp nday ataaya nga yem ci ma yem ci mais ma njaaga kii këpp na ataaya bi man lu sam yoon nekk si man yéen ñaar nga ma nii ma sonal kii mu ngi saaga di amee looy teg nga toog nii ngeen lijjanti ko yéen ñaar yow kii day saaga parent su ma fi jaaraatee danga may jox mérité wala ma coob sa life yow kii yéen langage mi kii muy mel ni kuy làkk joolaan yi damay lay sa nday de yow kii maa ngi lay wax ni fekk ko ngay yow lagal nga rek yow kan ma njaaga nan lay lagalee nii yow boo waxee sax yow xoolal yow xaaral ma njaaga xaar ma rek may ma rek yow ma njaaga say mu ngi nga lekk indi beer lekkal
daw boo dawul ma lay la rek waaye yow dawul xaram mooy ma njaago kii lu nga taxal foofu ma njaago kañ lay lagalee nii ma yaakaar la njaago day am fi mën a xeex waaye ma njaago may doy buy wax kii doomu xaram la rek moom ñoo fi nekk kay nañ seet xale bu jigéen bi ñuuf ka xam nga moom nii laa ko defoon jàpp ko mu natt moom après ma jàpp ko tey nox ko xale bu jigéen bi noonu laa koy def dinaa mos a lekk sama bakkan teg ko ne jàkkaarloo ak moom layante ba Sénégal ku fi yemale rek ñu jaale nday doole di la man léegi nan laay def léegi mu tuur sama ataaya bi nga xam ne sama yaakaar yi daaw ak yaakaar yi daaw jéeg yëpp maa ngi ko def si ataaya ji mu kefaal gi moom war naa koo sangat dafa am bayle ba bayle bi sa jour ay musiba la may yóbbee kefaal gi bayle bi ay musiba la may naa la wutal musulaay yow aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ aduna ki la jayu la wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir